xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bi di Buzz 221 HD dañ koy dóoree ci mbirum massacre ba amoon ci Thiaroye Diomaye Faye daan nañ koy jox livre bi ñu tuddee livre blanc mu nekk ab acte de vérité et de mémoire. Président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye jeudi bi daan nay jot ca palais de la République livre blanc bi nga xam ne ñu ngi ko bind ci massacre ba amoon ca Thiaroye loolu yi ñu daan koy jox ci loxoy professeur Mamadou Diouf, président du comité et de commémoration du 80e anniversaire de cet épisode tragique. waaye ba tey ci loolu le premier ministre Ousmane Sonko ma nga fa woon ak ay autorités yu bëree bëri moom mi nekk njiitum réew mi nag daal mi ngi leen sant bu baax a baax ci œuvre bu am solo bi nga xam ne bind nañ ko waaye tamit ak ci gëstu bu am solo bi nga xam ne def nañ ko nag daal ngir daal di mën a sargal suñu mémoire mag yi nga xam ne ñoo fi jóge woon wala suñu maam yi nga xam ni ñoo fi jóge woon waaye tamit ngir mën a indiwaat dan muy dëgg ci mbir mi muy nekk ay événement yoo xam ne mi ngi xewoon le 1er décembre ci atum 1944 loolu yi kon nag daal di wane ni ñoom ñi ngi honoré les tirailleurs ba tey ci loolu yi moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci document boobee nag daal mi ngi wax ni ab engagement boo xam ne am nañ ko ngir nag daal di mën a leeral li dëgg ci mbir mi waaye nag daal di mën a amaat lu ñuy wax réconciliation maanaam daal kon ak jubóo mën a amaat waaye nag daal moom mi ngi métti bu baax a baax li nga xam ne nag moo di ñàkk jàpp gu am solo gi ci France ñàkk jàpp ndax nag daal dañoo soxla woon mën a am accès ci seen archives yi bu baax a baax loolu yi nag daal kon mi ngi wax ni nañu topp loolu yi topp di def ay recherche historique yu am solo ngir nag daal ñu mën a xam suñu maam yi ci lan lañu génnee àdduna loolu yi kon nag daal le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom mi ngi ñaawlu kon France ñàkk jàpp gu am solo gi nga xam ni ñàkk na koo jàpp ci boobu dem mbirum FMI ak dette cachée yi ñu doon wax naan am na ci réewum Sénégal ci la ñuy ñëw Kristalina Georgieva nekk DG bu FMI moom mi daan na indi ay leeral ci boobu leen mbir moom mi nag daal mi ngi sant bu baax a baax Sénégal ci transparence bi nga xam ne am nañ ko ginnaaw scandale bi fi amoon di misreporting maanaam dette cachée yi fi amoon moom directrice générale des fonds monétaires international bi di Kristalina Georgieva daan nay félicité alxamis bi ñu weesu autorité sénégalais yi ngir nag daal wane gi ñu wane dette cachée yi nga xam ne doon nañ ko nëbbu mu nekkoon lu am solo lool yi moom mi daan xam ne nag daal dette cachée amoon na te ne nag loolu yi autorité yu bees yi ñoom ñoo ko daal di wan loolu nag daal mi ngi ko waxee ci ab point de presse di wane nag liggéey bu am solo bi nga xam ne nag daal ñi yitte réew mi jamono ji daan nañ koy def ngir wane nag ampleur bi nga xam ne problème bi daan na koy am waaye nag daal moom mi ngi xam ne ni jamono ji kon situation bi daal day leer nañ waaye nag daal mi ngi xam ne ni ginnaaw ay weer yoo xam ne kon amal nañ ay investigation ak ay correction yu ni mel ñoom ñi nag daal dinañ ñëw fii ci réewum Dakar ci réewum Sénégal ci Dakar ngir nag daal di mën a amalaat ay négociation yu bees wala sax nag daal mën a am ak Sénégal ay accords yu bees moom mi ba tey mi ngi confirmé que nag moom Sénégal daan day sollicité ab nouveau programme bu yees ngir FMI maanaam kon Sénégal sàkku na programme bu yees ci FMI waaye ñoom ñi nag daal dinañ tontu Sénégal balaa yàgg dara ci kon ñëw gi nga xam ne war nañ ko fee ñëw ginnaaw bi nga xamee ne commencé nañ am waxtaan ca loolu yi gëm nañ ni dina nekk programme boo xam ni bu am solo lay doon ngir la Sénégal. feebar bu bon bi ñuy wax fièvre de la vallée du Rift ab cas boo xam ni mooy bu njëkk gis nañ ko ci Dakar. autorité sanitaire yi daan nañuy alerter nit ñi ministre de la santé et de l'hygiène publique daan nay annoncé alxames détection d'un premier cas de fièvre de la vallée du Rift ci district de Kër Massar Dakar loolu yi communiqué bi nga xam ne daan nañ ko yot ñi nga xam ne nag daal 196 cas la ñu confirmé 179 ca Saint-Louis la 6 ca Louga 8 ca Matam 2 ca Fatick ak benn boo xam ne ca Dakar la kon bilan bi nag daal dañu xam ne ni ñaar fukki nit ak benn ñàkk nañ ci seen bakkan téeméeri nit ak ñeent fukk ak juróom-ñaar daan nañ ci tane bi feebar bi amee ak léegi ginnaaw progression boobu yi nga xam ne feebar bi mi ngi koy def ñi nga xam ne nag ñoo di kilifa yi nekk ci wàllum wér gi ak wér ci wàllum faj gi ak wér gi ñi ngi xam ne nag daal population yi nañu bàyyi xel bu baax a baax dañuy respecté nag li ñuy wax strictité dañuy respecté nag bu baax a baax li ñuy wax mesures yi muy ay mesures de prévention waaye nag daal ba tey ñoom ñi ngi woo askan bi bu baax a baax ci ñu am ab collaboration bu am solo ak ñi nga xam ne ñoo yëngu ci wàllum paj maanaam nag ba tey loolu yi ñu xam ne ni daal kon képp koo xam ni gis nga lu mel noonu ci yow wala sax lu ko jege wala tamit feebar bi ñuy wax mboksu nga daal di gaaw dem ci li nga xam ne moo di kër docteur. budget 2026 rigueur et transparence au cœur des allocations présidentielle et gouvernementale le projet de loi des finances 2026 daan nañ confirmer volonté bi nga xam ne gouvernement bu président Bassirou Diomaye Faye bi daan na koy am ngir instaurer ab session publique sobre transparent
la présidence la primature et l'Assemblée nationale ñoom ñi ñëpp nag daan nañu partager ab enveloppe globale bu toll ci 100 milliards de francs CFA loolu nag daal lañ daal di xamle la présidence dina bénéficier ci 56 milliards de francs CFA ngir nag daal di soutenir des financements extérieurs tandis que la primature recevra 8,29 milliards l'Assemblée nationale 25,11 milliards ngir renforcer fonction institutionnelle bi ak gouvernance bi ci ab contexte de discipline budgétaire l'exécutif bi nag daal daan nay mettre à l'accent sur la maîtrise des dépenses et la redevabilité. La taxe prévoit un suivi rigoureux de l'exécution financière avec 1962 agents affectés à la présidence et 877 à la primature. Le gouvernement s'engage à publier régulièrement les rapports d'exécution budgétaire afin de garantir la transparence et d'assurer une utilisation optimale des ressources publiques. Marche citoyenne à Dakar collectif ñoo lànk daan nañuy mobiliser wu ngir nag daal di amal am manifestation bu am solo ñeel nag courant bu cher bi collectif noo lànk daan nañu woo sénégalais yi ñu daal di wàcc ci mbedd mi àjjuma gi fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru octobre atum 2025 bu fukki waxtu ak juróom jotee ngi am marche boo xam nag marche pacifique lay doon ñu koy def ci rond-point Express ak fi nga xam ne moo di rond-point Pentola ci loolu nag daal mu nekk kon ci 2 voies Liberté 6 mu nekk ab mobilisation boo xam ne daal dañ koy def ngir daal di métti lu courant bu cher bi waaye tamit nag daal ñoom ñii di xam ne nag ñu daal di ñu daal fii jëlee sax contre Woyofal yi waaye nag daal ak précarité bu métti bi nga xam ne kon daal jamono ji ñi nga xam ne ñoo nekk ci njaboot yi ñu ngi koy dund rassemblement bi nag daal syndicat mouvement citoyen bi ak ay parti politique ñu bëree bëri dinañ fa teew tey jii ñi nga xam ne ñoo di gëm sa bopp xam ne nag dinañ fa teew waaye parti bii di APR tamit xam ne ñi dinañ fa teew ak ñu bëri ñoo xam ne kon daan nañuy annoncé ni dinañ ñëw ci boobu la manifestation dette cachée bi ci la ñuy ñëwaat ba tey APR ñi ngi dénoncé lañ jàpp ne ay accusation la yoo xam ne teguñu ko fenn waaye ñoom ñi nag ñi ngi sàkku ci li nga xam ne nag mooy transparence totale l'Alliance pour la République APR daan nay réagir jeudi ginnaaw bi nga xam ne nag ay propos yu gouvernement bi daal di génne woon ni dette cachée daan nay am ci réewum Sénégal ci ab déclaration boo xam ne nag parti bi daan nañ koy def nee nañ président Macky Sall nag daal daan nay xam ne amul benn preuve concrète boo xam ne kon mën nañ koo apporter depuis révélation yi nga xam ni premier ministre bi daan na koy def en septembre 2024 APR nag daal ba tey ñoom ñu ngi soutien contre l'État yi nga xam ne daal jàpp na ni certifié nañ lépp chaque année la Cour des comptes entre 2012 et 2023 daan nay wote ci ab coopération exemplaire entretenue avec l'FMI ci jamono bi nga xam ne nag moom lañ nekkoon ci pouvoir bi parti bi nag daal kon ñoom ñi ngi bañ lépp loo xam ne ab confusion la ñu koy wax ci wàllum dette principale bi ak dette contingent yi nga xam ne daan nay am ñoo xam nag daal amul benn changement de méthode boo xam ne am na ci wàllum calcul bi waaye rek daal ñoom ñi nga xam ne nag daal ab engagement la boo xam ne am nañ ko ci secteur public bi ci li nga xam ne nag moo di dette souverain bi ñuy exiger la publication des rapports financiers 2019-2024 waaye daal ak nag daal lu jëm ci bu Cour des comptes ak cabinet Fofis Mazars APR na ba tey daal ñu ngi woo gouvernement bi ngeen nag ñu daal di wane nag ñu daal di def li ñuy wax preuve de transparence pour nag daal di indi lan mooy dëgg ci boobu leen mbir ab incident bu doy waar moo xew ca Palais dox ci diggante ab conseiller spécial du chef de l'État ak kenn ci koo xam ne ab force de l'ordre la loolu mi ngi xew alxames jamono bi nga xamee 17h30 daan lay jot ca centre de névralgique du pouvoir entre la maison militaire et le palais de la République loolu nag daal ab altercation la bu am boo xam ne daal dañoo jàpp ni refus d'obtempérer moo am ginnaaw ba loolu daal di jur affrontement verbal loolu nag daal ñu daal di xam ne nag mi ngi xew kon ci diggante ak force de défense de sécurité selon information bi nga xam ne daal nañ koy jot jëlee ko ci l'Observateur mbir mi nag daal mi ngi xew jamono bi nga xamee ni koo xam ni góor la daal nay ñëw yor am valise ci loxoom ginnaaw ba nag daal mu daal di bëgg a jaar ak tànkam foo xam ne dañ fay tere daal fay jaar ak tànk maanaam accès strictement interdit aux piétons ginnaaw ba nag daal am membre des détachements de la 9e compagnie de police daal di koy nag taxawloo moom mii nag daal mu daal di bañ daal di def lu nu mel ginnaaw ba bi ñu ko laajee ngir mu justifier présence am foofee moom mii nag daal mu daal di décliner identité daal nag daal lànk ba kàndaaral nag daal ni moom mii du def li nga xam ne moom lañ ko wax. situation bi nag daal ginnaaw ba ci la mujjee nag nekk loo xam daan na jur ay coow loolu kon moo waral ñoom ñaar ñi ñëwaat ci jàppante bu baax a baax ki nga xam ne kon ginnaaw ba nag daal conflit bi daal di jël sax ab dimension bu bees ak altercation téléphonique boo xam ne daan nay am commandant de la compagnie ñu daal koy alerté moom mi nag daal mu daal di ñëw daal di sàkku waxtaan ak kooki ginnaaw conversation bi nga xam ne nag am na nekk loo xam nag daal dafa mujjee dégénéré ci loolu yi moo daal di engagé le conseil spécial ba mu sax daal di commencé nag di yëkkate ay kàddu yoo xam ni
yu doy waar di ko teg seen kaw mujj gi sax mu leen wax ni aw ma seen jot ginnaaw ba loolu leen daal di xamle ginnaaw ba nag daal bi nga xamee dem na ci la policier nag daal def ay vérification ci gendarme ginnaaw ba nag daal ñu daal di koy xam ne nag kookee ñu daal di xam moom mooy kan nekk xam ne ab conseil spécial la ci état bi ginnaaw ba nag daal moom mii dafa nekk sax koo xam ne day faral di def ay déplacement pénitentiaire waaye nag daal ñu jàpp ne loolu kon mbir la mu sensible lool mbir ma nag daal ginnaaw ba daan nañuy kon yóbbu ci li nga xam ne kon ñoo di seen patron ginnaaw ba nag daal ci lañ ko joxe boobu la information bi mbir mu doy waar mi nga xam daan nay am muy ab jàppante bu dox ci diggante ab conseil spécial ak koo xam ne force de l'ordre la di leen jox di daje ba ëllëg incha allah jërë ngeen